cancer du sein bi lan moo koy indi parce que man xam nga yaay man moom samay wax xam naa nit ñi dañuy xaar lu rëy ma wax mais bii yoon maa gis ci Facebook bi ñu indi benn article boo xam ne yaay dañu wane ni mag ñii nàmp weenu xale yu jigéen ñi moo leen di jox cancer mag ñi nga xam ni peut-être xale yi seen copain wala seen borom kër yi nàmp seen ween yi dégg naa moo joxe cancer benn article bu ma gis ci Facebook bi ma laaj na ko yaay moom tey tout est permis moom laaj bu ne laaj bu ma xalaat naa la ko laaj. yaa ngi reetaan de. ah ba question boobu question bu doy waar la. waaw question bu yombul tontu. parce que justifié wuñ ko fenn dans la science. mais lenn de xam naa ko ci. ween moom pour nàmp la. waaye nag xale yi ñoo koy nàmp. nit ki bu amee doom il faut mu nàmpal doomam. nàmpal boobu muy nàmpal sax dañu koy sant mu nàmpal ko ñaari at. dina ko aar ci feebaru cancer ween. mais nag bu loolu weesoo ñu ne mag bi mi ngi koy nàmp ah boobu moom science bi xaw na ma dépassé tuuti. seulement am na luñ ci wax. ndax nee nañu bu ñuy nàmp ween. bu ñuy nàmp weenu jigéen day déclencher. mën na déclencher cancer parce que day déclencher prolactine bi. mu egg ba ci hypothalamus bi. te loolu mën na doon cause favorisante. cancer ween nag li koy joxe kenn xamagu ko. kenn xamagu ko ci monde bi yëpp. mais nag li nga xamee ni yaakaar nañ ni moo koy favoriser. yooyu mën nañ ciy wax. léegi mag moomu di ko nàmp moom dara mënu ko cee fekk. kii nàmp kay dara du ko fekk ci dara. kii nàmp bu fekkee moo ci am baat ween nàmp daa am cancer la. ah déet ween bu am cancer kay kenn du ko nàmp mën la. na koo bañ a xam. ah bu fekkente ni nodule rek la. nodule waaw nodule mooy donj bu ndaw bi. mais yaay comme li nga wax ni am na solo li nga wax ta leer nañ ni ween mënoo cee nàmp bu am benn danger mais na nga xam ni ngeen nàmpee. mais yaay est-ce que mën nañu natt ci xale ni ko da ngay nàmp sa doom ba mu am ñaari at. mais mag ñaata at nga ko mën a nattal ni ko da nga war a nàmp ba ñaata at. ah bu ma jom est-ce que du tamit loolu mooy indi complication bi ba pare est-ce que moment bi ngay nàmpal liir bi mag mi est-ce que mën na cee nàmp man loolu tamit intéressé na ma trop. heure bi soo bi di génn question boobu du ma ci tontu. doo ci tontu du ma ci tontu. àdduna yëpp ngi jàkkaarloo man. léegi yaay man dama bëggoon a laaj comme cancer ween lañ doon wax. docteur nag lañ jàkkaarloo. waaw comme cancer ku ci am looy complexe wala looy ragal sa feebar du faju. waaw adduna yëpp ak ñuy seral. adduna yëpp ak ñuy xool te yenn leen vraiment bu ñu amee benn sujet boo xam ni. dañ koy waxtaanee fii lañ koy teg. donc ku ci am loo ko bëgg a laaj parce que médecin bi bu dee du xam li nga xam ni moo lay faj. boo ko waxul mun laa faj. donc nañ ñëpp wax li nga xam ne moom la ñu xalaat ci feebar bi. yim ci mën a tontu mu tontu ci samay question xam naa moom du benn bu mu ci tontu parce que man li ma xalaat ci feebar bi yëpp day gën a feebar bi man.